أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yàlla nangu ñaan yépp te boole ñu ko. mbokk mi laaj ne dafa am ku doon tuddloo doomam waaye réew mi ñu nekk nag nguur ga day tere ku génn dem fenn ngir wéradi gi tuddul kuy liggéey wala ngay jëndiloo lekk wala ngay faju ji muy laaj ba xam su boobaa nag tudd gi muy demee. su boobaa day woy jur wa wala ku ne ci kër ga te mën a nodd mën a li xam mën na koo tudd ku ne ci kër ga rek waaye bu ko mënee mën na ko defal boppam nodd ci nopp ndeyjoor li xam ci nopp càmmoñ wëlbati ci nopp ndeyjoor bi ne ko tudde naa la diw te loolu sax nag dañ ko ca sopp waaye bu ci amutoon it bu ne ko tudde naa la diw rek mu daal di wér wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na ndax dagan na jëfandikoo gàllaaj goo xam ne nee na alxuraan na waaye ku ko takk ku ko liggéey dee. jàpp ma ne alxuraan kese junni di takk ba tax ku ko liggéey dee am na loolu jàpp ma ko. jàpp naa ne yooyu bu amee rek ak njabaran ca te jëfandikoo ak njabar nag dëgganut nag lu mën a tax ñu di ko jëfandikoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku woor bam neex ko mu bàyyi koor ga ci ramadan ak bud ramadan luy seen àtte. ramadan moom ku ci woor ba mu neex la nga bàyyi koor ga ci lu dul benn ngànt da nga fay kafaara woor ñaari weer wala leel juróom benn fukki miskin. bu fekkee du kooruk farata nag naafila la nga dog ko te tey ko it da ngay fay waaye foofu nag kafaara amu ci fay rek moo ci war wallahu taala alam. mbokk mi laaj jullit bu jigéen buy tënj lu mu sañ ak lu mu sañut. jullit bu jigéen buy tënj mooy borom këram faatu muy toog ñeenti weer ak fukki fan di iddawu gu ànd ak ñaawlu tënj mooy ñaawlu liñ koy tere rek mooy taaru du takk ay takkaay du xeeñoo ay gët du jëfandikoo ay cuuraay du sol yére yi nga xam ne yére yi muy waaje dem fenn la waaye li dul yoolu nag du génn fenn du fanaan fudul këram du fanaan àll yu dul yooyu nag moo jullit bu jigéen bi tënju ñoo ci yam ci war a muur yaramam war a taxaw ci jaamu yàllaam kem kàttanam war a moytu di jaxasoo ku ko dëgganut wala muy togg ndoog moom wala muy gis ci moom lu dul xar karamaateen xam yooyu ñoo ci yam. xëy na nag ay aada yu ci lënkaloo yu ñu ci dugal yu bari ci bokkut waaye lii daal mooy li ñu sant kuy tënj ji mooy daal du ay takkaayam yëpp da koy tekki du jëfandikoo ay gët diw yi nga xam ne day rafetal yaram wala di ko nooyal di ko sañ jëfandikoo xanaa diw goo xam da koy fajoo ay xeeti poudre yi muy poudre yooyu yëpp daal nga xam ne lu ñuy waajale di ko taaru du ko def yére yu ràññeeku ci taar it du ko sañ solo du fanaan àll it nag boo amoon soxla xëy na ci bëccëg bi wala mu koy liggéey mën naa dem liggéey waaye du fanaan àll li ci des nag ci muuraay gi moom ni muy muuroo mooy niñ santoon jullit bu jigéen mu muuroo ko mooy awraam bu dee jàmbur bu góor la dajeel xarakaram ak teen xam rek moom war a feeñ li gis lépp moo jullit bu jigéen ñoo ko bokkale wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ doon julli timis nee na mu ñëw ci rakka bu mujj ba ilimaan rukkoo ba siggi mu ñëw ànd ak ilimaan imaam sëlmalee nag nee na mu war a jóg julli ñetti rakka waaye mu julli benn rakka daal di toog taaya bi mu defee ñaareelu rakka am taayawut daal di sësale ñaar yi nee na bi mu sëlmalee mu wax ko mu ne ko daa toogoon ci rakka bu njëkk moo tax tooguti bu ñaareel bi nee na daal di jóg julliwaat mu ne ginnaaw bi nag bi mu delloo ci kër ga mu woo ko ne ko sujoo saxoru ci woon muy leerlu loolu. waaw koo xam ne da ngaa ñëw ci julli day fekk ilimaan rakka bu mujj bi fasu dañ lay sant noonu nga kabar ànd ak moom waaye nag bokkoo ci julli ga ndax amoo jëf rakkaam kooku bu iliman salmale day julli ni mu baaxoo julli moom kenn kon day jóg kabar
jàng Fatiha ko saar julli ñaar rakka yoo xam ne da koy béral Fatiha ko saar door toog taaya bu taaya ba noppi jóg andi benn rakka ndax kuy julli ku beru la àndut ak iman kooku nag bu toogee ci rakka bu njëkk ngir juumte rakka ñaareel toogu ca kooku daa boole doole ak wàññi kooku sujjóot xabla salaam moo ko waral xabla salaam nag bu la waree te sujjóotoo ko ba mu yàgg nga génn ci jàkka ji dem ba seen kër julli gi day yàqu bu fekkoon nag dafa sëlmal rek ñu wax ko mu sujjóot xam day soppaliku ba'da salaam waaye soo war na baax loolu moo ci waral wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon bor ci kooru daaw jéeg nga xam ne sàggante la ba buy fay war ca boole di lele joxe 525 grammes la du 25 grammes waaye 525 grammes mooy liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb lay joxe muy laaj ba xam ndax mënees na ko joxe xaalis déedéet ñam lañ ko joxe nag kon day jënd ceeb bis bu nekk mu wut liibaru ceeb ak 125 grammes liibar bi 500 yi mooy liibar xaaju kilo su ko defee 125 mooy ab liibar buñ ko xaajee ñeenti xaaj kon genn waa liibar ñu xaaj ko mooy xaaju genn waa liibar kon liibaru ceeb ak xaaju genn waa liibar mooy 625 grammes loolu la joxe par bis ci ceeb yi ñu baaxoo dundi fii loolu de su ko joxe ñam di su ko joxe xaalis ceeb rek lañ ko joxe wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa nekk ci mazhabu alimam Malik ba noppi di julli di aj ay loxoom xëy na di xabdu la julloo wax waaw loolu mën naa nekk am na ay woroomi xam-xam ci ngir mi ñoo xam ne xabdu moomu la ñuy def te ay Malik yoon lañ te moom lañ daan def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna su doon julli takkusaan juum am caraka yoo xam ne la mu doon jàng da ko béral muy laaj ba xam day sujud wala déet waaw kuñ sant mu yalu mu bàyyi ko di béral kooku dafa dolli nag ku ko def ci julli njuumte day sujud ba'da salaam dolli ko moo xam góor la moo xam jigéen la kon doon gi doon jigéen du teemu sujud xëy na kay bu doon safaan bi maanaam jigéen ñu sant ko yalu ci julli béral moomu béral moom ak béralam dañ koy sib bu fekkee ne ay jàmbur dañ faa nekk yu dégg kàddoom waa nag dañ koy sib waaye bu ko defoon nit julli ko du yàqu te du sujjóot bu dee moom doo ngay julli nag wala ñi mu nekkal ak njabootam lañ mën naa béral waaye da koy day béral du kawe lool moom rek moo koy dégg kon jigéen dana béral waaye moom rek moo koy dégg bu weesoo loola nag ci foo xam ne ay jàmbur yu góor dafa nekk daf na lu ñu sib waaye def googu nag du tax mu waral sujjóot amma bu waree yelu bu nag béral moom day sujjóot ba'da salaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli war a julli ñeenti rakka mu daal di julli ñetti rakka rek toog taaya sëlmal bi mu sëlmal leen dafa door fàttaliku muy laaj ba xam ne muy def bu fekkee ne yàggut nga xam ne fi mu toog jóogu fi day yéenewaat daal di kabbar indi beneen rakka bu noppee mu sujjóot ba'da salaam bu yàggee nag wala mu génn jàkka ji fi mu doon jullee ba dem kon julli ga day yàqu bu dikkee day julliwaat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na miraas moo xam ne ki faatu dafa bàyyi ay nag waaye nee na li ñuy séddale dañ ko def néeg bu ne ci néeg yi maanaam soxna su ne ñu jox la ak limu ay nag yaag sa njaboot muy laaj ba xam séddale boobu jaar na yoon wala déet miraas bu jàggee ay nag la ñuy séddale noonu dañuy xayma nag yi dañuy xayma nag bu ne nangam lay jar kon mën nañu jox ki juróomi nag wala ñu jox ki ñeenti nag waaye bu ci nekk xayma nañ ko ba xam ne mu toll ci xaalis su ko defee kenn ku ne lañ lay jox ci nag day dugg ci sa wàll ak sa njaboot buñ lay dolli xaalis dolli la bu fekkee yow yaay dolli nga dolli masalan bala ñu miraas nit lim bàyyi lépp la ñuy xayma ba mu doon xaalis kon nag yeeg lépp dañ koy xayma lu ci nekk ñu ne bii nangam lay jar ba mu doon xaalis boobu la ñuy séddale sum bi génn ci soxna yi ku ne xam ne war na am nangam ci sum bi doom yu góor yi doom yu jigéen yi ñi ci war a doon ñëpp ku ñu ne ku ne am nga nangam ñu door tàmbali séddale rek su ko defee bu ñu nee nag wi kat ñu ngi ko xaymaa woon nangam wii nangam yi nangam boo ko boolee kon nangami nag yi nangam la tolloo ci xaalis moom lañ jox soxna diw ak i soxna ak i doomam kon ñoom jël nañ ci alal ji nangam kon war nañ leen a dolli nangam wala ñoom war nañu dolli nangam noonu la ñuy miraas waaye yaakaar naa du ca leen rek ñëw di séddale ay nag noonu nag yoo xam ne kenn xayma ko bu fekkee noonu demee war demee noonu ndax dañ ko war a xayma ba xam ni mu doon nga xam ne kenn ku ne la nga jël mën ngaa ëppale ci nag yi ndax da nga ëpp cër wala nga ëppale ci nag yi ndax da ngaa war a fay xaalis kon mën nañ ca bañ a tolloo wax ndax ku amul nag it da nga am leneen
ndax bu ñu xasee xam ne masalan am million la kii kat jël na juróomi nag yi tolloo nag fanweeri junni te amoon na ñeent fukki junni kon fukki junni képp lañ koy dolli bu fekkee daa war am fukki junni jël ci ay nag lu man ñeent fukki junni kon dañ koy topp fukki junni lu mel noonu la ñuy miraas wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy takk ab sëy wareefu jàkk yi ñu joxe daa bokk ci sëy bi wala aada la. waaw xam nga sëy fas ko ci jàkk dañ koo sopp ngir jàkk ni mu tedde néegub yàlla la mbooloo jullit ña fay daje man caa ñaan waaye nag du sart mën nañ koo fase fu ne waree fi jàkk loolu aada la xëy na aada ju rafet la buñ fasee ci jàkk ji ab sëy joxe fa dara ab sarax wala nuñ ko mën a tuddee ngir ñooñe ñaanal leen sëy bu barkeel waaye nag warut doon lu diis lu ñuy tege ba tax nit di daw jàkk ji ngir mu bay moytu ko loolu moom jaaduwut nit ñi jàkka dañ koy war a xemmem loo nit ñi waru leen ko foñ loo kon du sart ci sëy bi nit mën naa fase ab sëy ci jàkka te du joxe benn dërëm li ci ab sart mooy cen gi buñ ko xasee joxe cen gi loolu mooy farat sëy bi taxaw na amaa nag aada ju rafet la joxe ne mën naa doon sarax mën naa doon ndimbal loo xam dañ koy joxe ngir bëgg ñoom ñaan ci sëy bi kon waa bu luñ caa tege luñ mënut nag wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj ne dafa dégg ma waxoon ne ku indi doom joomut askan du tabi aljanna ku woote woo baay budul baayam tabi aljanna muy leerul loolu waaw li ma waxoon de mooy ku tabbal ci askan ku ci bokkul mooy jigéen ju di sëy ci barab dem mooy yàlla ba doom sosu ci mooy ga nga xam ne dañ koy yéegal ci borom këram te xam na ne borom këram juru ko loolu dañ koy tere ndax tabbal nañ ci askan wi ko ci bokkul ku woote woo bàyyi ci lislaam bu dul sa bàyyi mooy nit yéegal boppam ci askan woo xam ne bokku ca ni askan sàngam la bokk te bokkul foofa loolu it lislaam da koy tere loolu yoonu islaam moo ko wax loolu nag bokkut ak doomoo yi dañ koy tere nag doomoo ci maanaam mu njëkk ma amoon njëkk lislaam dañ koy tere mooy jël nit yéegal ko ci saw askan jox ko saw sant bu njëkk dañ daan doonante nga xam ne boo jëlee nit doomoo ko day doon sa doom ñu di la ko waaye naan fulaan doomi diw bu doon ci léegi dañ koy jox saw sant nga koy doon mu lay doon loolu la lislaam di tere ama doomoo taxawu nit yor ko waaye teewul nga bàyyee ko sant bàyyi moom yoroon waaye féete ko fa ko bàyyam féete woon wala fa ko yaayam féete woon loolu jëf ju baax jëf ju rafet la bokk na ci yi gën a baax ci jaamu yàlla ndax taxawu jaamu yàlla yi la waaye nag li ñuy tere mooy yéegal ko ci saw askan waaye di ko taxawu moom luñ sopp lool la luñ bëgg lool la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju doon nampal doomam ëmb dab ko ci biir nampal bi ndax day feral doom ci saasa wala mën naa wéy di ko nampal. waaw nampal te fekk nga ëmb day dagan na lu dul ne docteur moo ko digal ne ko na ko feral léegi mu am xaala bu mu toll boo xam ne ci néew doole wala yu demee noonu wala wéradi docteur bi sant ko mu feral doom bu dul boobu rek nit ki mën naa ëmb di nampal am na xadis boo xam ne loolu la tekki yooyu si la wax ne doon naa leen bëgg a tere rëy la waaye ma fàttaliku ne waa Ruum ak Faris dañ koy def te wàññiwu leen dara wàññiwut seen doom dara rëy la boobu nag am nañu ne mooy ëmb di nàmpal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ab xaalis bu lewut ndax manis na koo joxe cen ci kuy takk soxna. xaalis bu lewut borom moomu ko alal juñ sëñ te moom la ak kenn daa war a doon luñ sañ moom ku joxe cen alal ju lewut bu fekkee ne njëkk wéet la bu ko yoon yéegee dañuy tas sëy bi bu dee ginnaaw wéet nag sëy ba day wéy waaye cen nga dañ koy annulé indi cen gu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne moxtaarum tibis fan la yam nga xam ne ku julliwut ba agsi fa buy julliwaat day yéene fay. waaw moxtaar bu jeexee du ci la nit ki di yéene fay moxtaar day jeex daroori yu jeex nit ki door di fay timis nag moxtaaram wuute da cee am ci ngir mi waaye li mashhur mooy waxtoom dafa gàtt mooy bu waxtu bu jant bi sowee ñu matal sart yi julli ba sëlmal foofu la yam xane bu jant bi soo nit ki sangu farata war ko wala jàpp mu jàpp wala mu sangu sol ay yéreem ñu nodd liqaam julli bu ñu sëlmalee foofu la yam moo tax dañuy wax ne sax koo xam ne bi jant bi soo fekk na nga matal sart yëpp ba jàpp toog sañ ngaa xaar lu toll noonu door a julli kon mun nañoo nodd bi jant bi sooyee xaar tolloo fukki minute door a julli ndax yooyu xaj na fi
loolu mooy jenn wax ji. am ñu wax nag ne day dem ba fa géejee tàmmulee foofu la yem waaye lu ci mën a xew waxtu muxtaar mooy waxtu woo xam ne foofu julli baax na doonte julli ci njëlbeen ngay gën waaye soo ci jullee ci waxtu nga julli amoo bakkaar. waxtu daruri yu nag mooy waxtu woo xam ne boo ci jullee julli nga ci waxtu waaye da ngay am bakkaar bu fekkee ne amoo ngant ba ngi julli taayal rek wala sàggan moo tax nga yeexee ko ba muxtaar bi jeex. lu mel ne tey bu gee jotoon te jullee goo timis booy julli timis ci waxtu nga julli ci waxtu daruri yu nga ko julli waaye waxtu woowu nag bu fekkee ngant taxut waaye sàggantee tax ak taayal wala yu mel noonu su boobaa da ngay am bakkaar boo jullee ba noppi war ngaa jégalu waaye muxtaar mi ak daruri yi nag buñ jeexee ci la ñuy door a fay. lu mel ne bu fajar jotoon moom ku julliwul timis bu fajar jot muxtaar ma jeex na daruri yi jeex na kon da ngay yéene fay léegi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a woor altine am nag altine yoo xam ne dafa fàtte yéene ba fajar jot waaye laata muy julli nag yéene na muy laaj ba xam koor googu baax na wala baaxul. ci mazhabu imam Malik yéene faw day jiitu fajar mbaa mu ànd ak fajar waaye bu fajar xasee jot te yéene goo moom koor googu mënatut baax. loolu mooy mazhabu imam Malik wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi ay nag ñu koy séddale nag nee na ñu séddale nag ya par ay néeg maanaam soxna su ne ak ñam jaboote ñu jox leen ab lim ci ay nag muy laaj ba xam ndax am loolu noonu la war a demee wala déet. waaw miraas de buñ koy def nit ki faatu dañuy xayma lim bàyyi ci alal lépp def ko xaalis nag yi dañ koy xayma nag wane lu muy jar ba xam ne nangami nag la buñ ko jaayoon nangam lay doon ci xaalis bagage yëpp ñu def ko noonu daal ne bàyyi na fi nangam jooju nag la ñuy miraas génne sumun bi soxna yi ku ne am ci wàllam doomi góor yi doomi jigéen yi su boobaa nag bañ xam ne kenn ku ne am nga nangam mën nañu jël nag ci nag yi di la jox nag buñ la jox xam ne ñaata la jar suñ noppee daal ne buñ boolee liñ la jox nañ la nangam maanaam njëgu nangam ci daa waroon nga am ci misaal million waaye jox nañ la téeméeri junni yoo xam ne ay nag lañ la ko jox kon desel nañ la téeméeri junni wala ñu jox la million ak genn wàll kon yow war ñu ngi lay topp téeméeri junni noonu la ñuy miraas nga xam ne du caa génne jur gi dañuy séddoo ci digg bi waaye ku ne nañ xam lañ la jox nu mu toll faaw daal ñu xayma ko ba xam nu mu toll dool ko séddale moom su ko defee ku amul ci nag it da nga am lu wuutu loola ci xaalis mbaa ci yeneen bagage wallahu taala ahlam.